bismillah. cëm werante xuuxaan teg ko tubay. Adamo. soxna Aysatu ma ngi ziare yokkal volume bi bu baax Aysatu. yaa ngi maa dégg bu baax. waaw dama bëgg volume bi kii bu mu am benn bruit ndax live bi. presque xaaral ma fay AC bi xaaral ma fay AC bi. waaw fay lépp dafa war a leer daal. I have to explain, you have to understand, okay? xanaa kooku mooy Souleymane. kooku mooy Souleymane. très bien ñëwaguñ ci Souleymane teg ko à côté. doon espère play you have to understand sa baay Bass Thioung fi def tafa. très bien na dem play ji ci àll ba yóbbu ko mu foy ñu jàkkaarloog réew mi na dem fo bi. ba pare Adamo. écarté ko non bàyyi ko waaw léegi lañ wax parce que maa ngi am loo batterie bi leer. waaw léegi. yow am nga temps yaa ngi dégg. jëlal sa temps. waaw léegi yow déggu ma léegi ma wax kaa bi. xoolal sa digganteeg Bass Thioung ngay commencé. kañ ngeen lépp lay wax Adamo. yow ñaata may ma daaneel. dama lay wax lii parce que dama lay bañ a dagg. waaw da ngay commencé ci kañ ngeen xamante ñaata yoon ngeen gisante. la xewoon Barcelone ci biir ëmb bi mu la ëmbal lam la daan dig. lépp lay wax ak fi lépp lay wax yow la dara betti. waaw étape par étape léegi nag kaddu gi bàyyi naa ko sa loxo asalaamaaleykum Aysatu nuyul nag ba waaleykum salaam gars yi na ngeen def how are you all doing anyway jeex na man lu ma si gën a jaaxal mooy xam nga man am naa fula bu mat boo xam ne man su ma gisee dara dama koy def ci tàng mu jeex Aysatu yaa may dégg man li ma bëgg ci volume amaguma ko xaw ma dangaa sori xaw ma dangaa tak kas yaa may dégg léegi waaw da ngay jege bu baax man li ma bëgg ci volume faaw ma koy am sama yaram di tàng lii déglul ma wax la Aysatu déglul ma wax la lii internet bi dañ koy dagg site yi dañ koy dugal fu ne lañ koy partagé moo tax wax ji wala leer waa léegi da ngay muut moo mun a wax li ma war a wax lépp bisimilah ñu dem ok man ak Bass Thioung yàgg nañ bi may nekk ak moom fekk muy seeg jaara dama demoon Gambie vacances xam nga man suma yaay sénégalais la suma papa gambien la soo dama demoon Gambie vacances mu gis ma ci club bi mu miir waxtu ñibbi jot maa ngi àndoon na suma mbindaan di ñibbi kër fekk moom afta mu dugg na ci otom ba pare mu taxawal ma ne ma ñëwal ma ñëw di wax ak moom mu laaj ma sama numéro ma jox ko mu ne ma fekk ma place ma ne ko fuy foofu suma mbindaan bi ne ma xam naa fa ma ne ko yow xam nga fépp léegi ma ànd ak moom nag ma dem léegi afta si bu ma demee fu ma toog ñu waxtaan ak moom mu ne ma man de dama la bëgg a takk ñaareel ma ne ko kon da nga am jabar mu ne ma waaw dama am jabar ma ne ko xaw ma wala da nga am jabar ma ne ko dama lay dégg nii rek mu ne ma waaw foo dëkk ma ne ko man Finland laa dëkk waaye dama dee ñëw vacances Gambie yaa ngi understand after nag ñu continuer nag nekk ma jógee Afrique ñëwaat fii Europe ñu nekk di waxtaan ba after si ma changé numéro ñàkk numéro léegi bu ma ñàkkee numéro like 2024 just few months ago mu follow ma ci TikTok bi léegi bu ma follow ma ne ko encore xaamee nga ma mu ne ma xaamee naa la kay mu ne ma jox ma sa numéro nañ àggali WhatsApp ma jox ko sama numéro ñu àggali WhatsApp mu ne ma ñëwal Sénégal ma ne ko waaye maa ngi gis ne yaa ngi war a dem Espagne ma ne ko Espagne moo ma gën a jege bàyyi rek ma dem Espagne mu ne waa baax na léegi kon ñëwal avant loolu nag mu ne ma dama la bëgg a takk ñëwal Sénégal su waxee rek ma ne ko waa dinaa ñëw bañ ci xaloon na am misunderstanding because mu ma yàkkamti woon pour ma dem soo léegi after si Espagne bi jot ma ànd ak moom dem nekkati fekk ne yëgal na beneen jigéen bu jógee Italie kooku ñoo fekk foo Espagne ñoom si programme gi waaye Adamo laaj ma lu xew gis nga Aysatu lu xew Adamo léegi bu ma accès si programme bi Bass Thioung direct ma yëpp loolu man Lamine Naar su ma seede la parce que Bass Thioung bu programme bi jeexee bu muy ñibbi man ak Lamine Naar ak Pascal ñoo bokkoon oto fu mu ne nii nag soo gisee may wax suma yaram dafa tàng waaye point bi mooy bu mu yëgalee beneen gelam kooku jógee Italie ñëw jànq bi dafa mel ni sénégalais la léegi ba jànq bi ñëwee nga xam Souleymane you have to wait I am talking to Adamo right now anyway kii moom léegi la yeew lu tubaab xam ci kaa déglu wuy ma ngir yàlla yonent bi sa doom jooju doo ma ko këfal nga joxal ma ko mbuusu soow mu toog parce que lii yëfu mag la Sénégalais yi déglu ak réew mi Adama tegal ma ko mbuusu soow tegal ma ko ne la épargne ko Souleymane fay la Adama kii tubaab la de aca nekku ba si dox danoo war a continuer okay now très bien jox ko soow wala machine u café jërëjëf Aysatu dama bëgg nga concentré wu ci cas bi bismillah waaw aca léegi ma ñëwee ci programme gi ma fekk fa ñoom Lamine Naar suma xarit bi ñoom ñëpp xam nañ ne man bi may nekk ak Bass Thioung Lamine Naar dara ëmp ko ci xam na lépp suma xarit bu baax la Lamine Naar ma ñëw ci programme gi léegi bu ma dugg see Bass Thioung yeneen xaritam di ma doxaan parce que lu ma soloon dafa sexy
ñu ngi ma gis maa ngi jongoma moom bu dee jongoma la Fatou Ndiaye maa ko daaxa maa ko uppa xaalis maa la gën a jongoma maa la uppa taat uppa la ween man duma ak yow soo gisee bu yàgga may toog di noppi waxuma dara bokkuma ak yow benn classe man dama am bitik Europe maay tëj maay ibbi tubaab bu am xaalis la amal doom man duma yow de di ka tante xariti bas cuuni ñu de la raay di la nukka ñoom si biiru fay te dëkk bi dafay toj man duma jaara baas di toog di wax di jooy léegi bi ma ñëwee ci programme gi ma ñëw beneen xariti bas cuun di ma doxaan ci biir soirée bi ne ma yow ñëwal yow foo jógee ma ne ko man Finland laa jógee mu ne ma ko yooyee jàngi bas ma ne ko noo ko xamee mu ne ma xay xam naa ma ne ko xanaa daf ma siiwal bala avant may accès wala dafa wane suma photo yaa ngi dégg ma ne ko xarit bi ne man du ma nekk ak sama far xaritam loolu du ma ko def mu ne ma ne waaye bas cuun yëgal na beneen gelam kooku mu ngi ci programme ma ne ko looy wax nii ma ne ko kon tey mu neex dama naroon a baatere si programme bi waaye baatere woon parce que man ñàkkuma fayda ba xariti bas cuun di ma tiim ne ma bas cuun gelam mu fi ma ñëw si soirée bi di jaay jomma ñaaw comme Fatou Ndiaye di mais du ma ko def lu ma ko war a may suma diggante ak moom la suy wéetooyee waaye du fii laa koy waxee yaa ngi comprendre léegi soirée gi bas cuun di woy lan la doon wax sa xaaral de mu ne lu ma mel yow la ñëw ba ci man joxoñ ma ne ma yéegal ci kaw loolu boo leen duggee suma TikTok bi mu ngi fa mu ne ma ñëwal yéegal mu ne Aïssatou yéegal waaye faalew ma ko si suuf laa toog ak Adamo di fecc lu mel ni xeme maa nga weextal rafet parce que daf ma gis rek tiit léegi soirée bi jeex ma dem backstage fekk fa Laminar fekk fa Ndeye Ndiaye Bandayan fekk fa beneen gëli jax Bastion bu Bastion invité kooku jógee Italie ñëw Adamo gis nga bu ma ne cap di nga gel gi bala may àgg si soirée bi gel gi fekk moom dugg na si soirée gi ba pare waaye gis nga bu ma ne cap ak sama daaluy gudda ba ma xolal ba soirée bi jeex ba ma dem ci backstage ba Bastion gis ma sala bàyyi jànq ba xam nga lu def dafa romb ñëppam fa taxaw ñoom Lamine naan ñëw ba ci man foon ma biisu fii si septembre 29 bii soirée bi mu ñëw foon ma fii biisu fii si lex foon ma ci beneen lex bi ma ne ko yow yaa nekk nii mu ree after Ndeye Bandayan nuyu ma fay ko boobu mooy premier ma gis Ndeye Ndiaye Bandayan feccakat bi premier léegi bu soirée bi jeexee laaj ma lu Bastion def xale boobu jógee Italie Adamo moto bi dafa taxaw moto bi nar a yóbbu Bastion maa dugg ci oto bi maag Bastion li may wax dafa am seede Lamine Naar fekkee na ko ak kii nu mu tudd Pascal ñun ñii ñoo dugg ci oto bi ak beneen xariti Bastion oto bi wàccee Bastion tafula balaa oto bi di wàccee Bastion beneen xaritam bu nekk ci gannaaw oto bi di ma doxaan Bastion bu ko wantam xarit boobu ne xale bi sama yëf la mu ne ci oto bi ne Aïssatou ma ne ko naam mu ne ma xaaral ma wàcc ma simeeku ñu dem sa hôtel parce que suñu hôtel yi sori wante wut moom samedi la dem man ma dem dimanche yaa ngi dégg léegi ba loolu amee mu wàcc ci oto gi afta si ma ne ko xaaral ma dem jiitu la afta yow ñëwal yaa ngi on sa fekk guddi na ba pare Adamo barke Seydina Mohamed gis nga bu ma ñibbee si sama hôtel Bastion tuuti mu dof di ma woo appel vidéo waaw yow man danga maa rusloo suma ay xarit di la doxaan danga waroon a dëgg seen ndey nga saaga leen ma ne ko ne sa ay xarit du ma leen disrespect duñ ma doxaan ma di leen buddi ndey lu ma mun mooy gantu leen parce que du ma nekk ak yow ba fa di nekk sa ay xarit suma yaay juru doomi xaraam ma ne ko waaye bu fekkee ne luñ ma doon doxaan daf la na xari ma ne ko jégal ma ayam soore si saa si kanamam gi changé mu mel ni ku xoolal mel ni ku bëgg a dee léegi after loolu soirée bi dimanche la woon léegi ci lundi bi la ñëw te bu muy ñëw dafa am seede moo Lamine Naar a ànd Lamine Naar a ko wàccee si bunt bi Lamine Naar moom mu continuer dem léegi Bastion woo ma bu ma wooyee ne ma ñëwal si suuf léegi tey ma agsi ma ñëw si suuf léegi bu ma ñëwee si suuf ma jël ko léegi ma ko jëlee si ñu egg ci kaw ci hôtel bi dem ci room bi toog ñuy waxtaan yu neex nag katante am fa ñu katante yu neex. waaw kay léegi biir katante gi nag existel ci katante gi nu katante gi demee ak fan la commencé ba mu la yónnee position bi ci nga départ dem ca la katante gi ama wala bu soirée bi jeexee bu soirée jeexee ba si élection waaw parce que bés bu soirée jeexee man dama continuer dem sama hôtel maa moom dañ doon xuloo mu ne man xaritam yu ma doon doxaan dama leen waroon a saaga ndey waruñ ma war a doxaan ma toog di ree parce que moom bëggul loolu si saa si mu mel ni ku feebar léegi bu loolu noonu amee lundi bi mu ñëw bu ñëwee ñu nekk si hôtel bi def lu nekk te time boobu maa ngi noonu xam ne Fatou Ndiaye ngi nekk ak Bastion di wax ak Bastion dama ko daan dégg waaye góoma ko woon parce que Bastion laaj naa ko ma ne ko Bastion bëgguma yi fi naa fexe yaa Fatou Ndiaye da ngeen nekk
mu ne ma barke Seydina Mouhamed man nekkuma Fatou Ndiaye loolu la ma wax men coow bu mujjee bi moom ak jaara boobu dinaa si ñëw dama ko ne wala sa temps boobu danaa si ñëw léegi Adamo ma wax la gannaaw katante bi katante gi kañ la ban jour la mooy septembre 30 because soirée baa ngi nekkoon septembre 29 katante baa ngi nekkoon si next day bi lundi parce que soirée bi dimanche la woon doon katante hôtel am wala yow sa hôtel sama hôtel la ñëw di katante jeex na bismillah léegi Adamo si guddi googu faranooroon a fanaan léegi hôtel bi nekkati AC bi fu mu nekk dafa laaxatu woon teelu ma woon a gis AC bi ñu katante ba pare mu toog moom bëgg a fee fanaan waaye after moom maa ngi try pour ibbi palanteer bi pour ngelaw bi dugg daal comme daal tàngutoon de but it was just like okay so after si ma ne ko waaw ñi naka lañ maa joxee hôtel boo xam ne AC bi nekkate AC bi si boori buntu bi la sooy dugg man teelu ma ko gis parce que dafa ndaw léegi nag after si bas ne ma man de mënumaa tëdd si hôtel bu amul AC ma ne ko waa léegi kon acca léegi yow demal rek fekk katante nañ ba pare te solul kon nag dafa daanu ci biir katuma lu neex man te jël micro bi ñi lay woo nañ ko bàyyi hey Jay Seka maa ngi def lay bu ma Jay Seka bun kat lay woote looy woote Jay Seka kii kenn mënu ko tere wax damay ubbi sa lëfal nday de Jay Seka bul tax ma tof sa lëfal nday xam naa la yow ma doom jaagi rek kattal sa nday waaye Adamo wait hold on okay and then ok ñëwal ci katante gi ak bam daanoo ci sa lëf li prononcé commencé waat ak katante gi waaye katante ñu yàq ko nii rek di woote ak ay sa ñëwal waaw okay put the mood let listen to me anyway ñu katante lu neex solu benn kondom mu daanu ci biir mu di ma katt ma naan ko yow rek laa mu sa katt su góori sénégalais yaa neex mu katt ma lu neex katt ma ba pare na ma ci sama lëf li waaw ma daanu ci gémmiñ gi maa la wax lii ñu ne déeta waaye Adamo ma dellu ci gannaaw tuuti gis nga Bass Thioung bés bu muy dem Espagne bés bi yaa ngi fàttaliku mu ngi defoon interview ñu di ko laaj koo génnal mu ne Aïssatou ak Jojo waaw man maay Aïssatou yow yaay Aïssatou wax nga dëgg maa ngi fàttaliku vidéo bi looloo taxoon nag Fatou Ndiaye génn waaw di tuur sor robi seet naan Bass Thioung daf koy takka pour lëndëmal xeli sénégalais maa ngi ñëw fekk Bass Thioung takku ko rek waaw mooy bu mu solee moom bi mu përee sor robi seet yéen a ngi fàttaliku mooy bu njëkk ba kay booba takk ko woon waaw bu njëkk ba waaw bu njëkk ba moom dama gudde doon def guru gi dama gudde xaaral ma ñëw maa ngi lay wax tempo bismillah léegi Fatou Ndiaye bu Bass Thioung waxee ne bu ko journaliste laajee koy génnal mu ne Aïssatou ak Jojo rek nga woo ko ma ne ko fekk mu ngi woon si yoon di dem Espagne ma ne ko hey kan mooy Jojo mu ne ma non bébi taxawal nga xaar dama juum Jojo bi dama kaa wax noonu rek ma ne ko man maay Aïssatou te xam nga ne man mi nga tudd maay Aïssatou dama bëgg a wax ma kan mooy Jojo mu di ma la demal naan ma man xaw ma Jojo ma ne ko ok bul woor yaa ngi si yooni tukki maa ngi ñëw ëllëg Espagne ma ne ko maa yow dinañ si jàkkaarloo léegi ay fan rek Fatou Ndiaye génn naan Bass Thioung damay takk no bi lay walay télé Fatou Ndiaye wérut xam nga la moo tax Adamo man yàgg naa nopp su ma diggante Bass Thioung xam nga musuma koy siiwal tey mooy premier Adamo man am naa fayda Adamo am naa personnalité Adamo jongama laa góor mënumaa jaay dara jigéen mënumaa jaay dara Bass Thioung mënumaa jox lu ma amut yaa ngi understand te gis nga lii yëpp dinaa ci ñëw lu waral lii yëpp Bass Thioung nabul Fatou Ndiaye barke leeru alxuraan suma doomi tubaab bi yàlla naa ko ñàkk te damaa bëgg nag après damaa bëgg nga ñëwal ñu ci Sibéru Faye bu paree Sibéru Faye dama bëgg nga ñamal ndax sénégalais yi dañ doon weddi Diarra Bass ba mu ñëwee ñu dàq ko yow yaa ngi ci ñëw vidéo ak Bass Thioung foofu tamit Adamo man Diarra Bass laa musa faral men nekk naa Bass Thioung su ma dëgg laay wax ma duma Fatou Ndiaye muy toroxal moroom bi jigéen de duma ko def parce que dama am doom gis nga Adamo gis nga bés bu coow loolu amee xam nga la moo taxoon affaire bi jaaxaloon na waaw man maa doon wax appel vidéo ak Bass Thioung ñu appel lu ne Bass Thioung daaxa Fatou Ndiaye sa biti barke leelu alxuraan ak suma doom ji yàlla nañ ma ko tàggee Adamo may wax ak Bass Thioung fos bu may woo jamono jooju fekk maa ngi ëmb mu daw mu di ma woo naa ma bébi kaa ñu katante man Fatou Ndiaye dama ko yërëm xam nga nan laa def ba xam ne Diarra Bass waxam bi dëgg la gis nga bi may wax ak Bass Thioung appel vidéo néeg bi daal lënd moom maay wax ak moom ba si yàgg mu am ko ibbi buntu bi Bass Thioung naan ni mel ni mu ne buy wax yëngal bopp bi naan mel ni koy wax pareegu ma rek ma ne ko bébi yow koy waxal mel ni mu ne rek mu ring off téléphone bi xam nga bu doon tey mbokkaam lay waxal du ko ring off waaw parce que dafa daaxu Fatou di wax ak man muy wala mu mel ni Souleymane wait you have to listen to me mu mel ni Souleymane wait have to listen to me wait ay waay dafa bëgg Souleymane jox ko soo waay bu dee soo umu fi nga jox ko foofu kay kii nampatut mag la léegi acca bismillah Souleymane wait waaw
léegi waaw ok don't cry ok wait Don Pride. sa baay box ñëwal ci kattante gi nag gabaay Don Pride bismillah. ok léegi nag Fatou Ndiaye ma gis ko ibi rudo lu tax man Diarra Bass wi du ma waxam parce que dafa wax ak man di wax ak man dàq Fatou Ndiaye yàggu xam naa Fatou Ndiaye dafa sonn yàggaa toog ci biti mu ibi buntu bi rek ma ne bébi koy waxal li mel ni mu ne parce que ring of téléphone bi bu mu nga fii téléphone xam nga ma ne jikko tubaab yaroo Europe dégg bopp rek ma koolaat ko ma ne ko tey di nga wax ak man yow kan la koy waxal mu ne ma kenn ma ne ko ankay ma ne ko am na ko ibi buntu ma ne ko bi ngay waxal man néeg baa ngi lëndëm kana ibi nii buntu bi ba tey waxut ma ne Fatou Ndiaye la léegi bi ma waxee moom yëpp ñuy romance di waxtaan ne ma dama lay takk ñëwal Sénégal dama lay takk ma ne ko baax na dinaa ñëw bul woori ma ne ko bul yàqam damay ñëw ma ne ko because xam nga suma bitig bi damay létt te damay jaay te man tubaab bi suñ ma gisul mooy loolu du ma am client soo léegi ma ne ko waaye dinaa ñëw léegi problème bi mooy Adamo man daal ma wax ak Bass Thioung ba ngoon gi jot bés boobu dama teeloon a nelaw Adamo nelaw rek xoolal teelu nelaw yeewu boori after foo rek gis kaay jaara bi ci TikTok bi Adamo ma mel ni xoolal ku jël rek wëlbati xelam bi ma gis loxo jaara yërëm ko rek ma attaqué Bass Thioung vocal ko ma ne ko hey loxo Diarra Bass yi kan ko def nii xam nga man jaara xamuma de waaye ay doomam dama ko teg place dama bugg ay doomam because yi nga tey Adamo gis nga nit ki boo buggee góor da ngay bugg a doomam te boo buggee doom da ngay bugg seen yaay parce que xale yi Diarra Bass moo leen umba 9 months wusin leen benn fan bi bugg koo rey kon tey man duma dem be ne man dama nekk ak Bass di jël Diarra Bass di ko kookali duma ko def yaa ngi understand soo léegi after si man ma nelaw ba boori foo ma gis sa ay dagg-dagg sa ay live nit jàng ko dugal ma naan waaw Adamo daf doon live tey ak Diarra Bass lu xew fii léegi Adamo man ma vocal Bass ne ko yow Fatou Ndiaye daf fa ñëwoon kon yow bi may wax ak yow ngay wax ko muumu ne mu am ko tijji buntu bi kon kooku Fatou Ndiaye la Bass Thioung woo ma ne ko Diarra Bass loxoom bi lu ko def nii mu ne ma yow lii yow rek laa ko ñemee nettali ñeme ñu ma koo nettali kee mu ne ma Diarra Bass loxoom yi dafa yàgg bi may séy ak moom la ma ne ko mbaa wax nga dëgg lii dafa yàgg ma ne ko lii ko lu tax kon Diarra Bass génn nii di wax ma ne ko Diarra Bass dafa ñëwoon si kër gi tëjul loo ko lu tax ma ne ko parce que Diarra Bass am na full right pour ñëw si kër gi nga tëjal ko parce que ay doomam ñoo fa ne loolu laa ko wax ma ne ko tey jii man ma nekk ak yow tey jii boo ma takkoon sax maa ngi toog ni Europe Diarra Bass am na full right dugg biir kër ñoom Bass Thioung ma ne ko Diarra Bass daf la jural ay doom te dara du ko dindi ma ne ko Bass Thioung déglu ma ne ko yow amuloo ku la wax dëgg laaj leen Bass Thioung ma ne ko tey te mu may seetaan ma ne ko man mi maa lay wax dëgg Adamo gis nga nit ki boo ko bëggee da nga koy wax dëgg nit ki doo olof Njaay mën a nit ki doo ko bañ jukkoom ngay bañ waaye Bass nag borom xol bu set la de ca tam rek mooy bëgg jigéen waaye xolam dafa set léegi ñëwal ci ëmb ba mu la ëmbal ba mu la ëmbalee maanaam ba ngeen kattantee ba mu daanu sa data bi nga biir da nga koy yónnee test bi ne ko damaa ëmb après moom nan la réagir ñëwal ci ëmb gi ak lan moo yàq ëmb bi mu ne ma xoolal ëmb bi loolu wax la si sax moom ak Lamine Naar mu ne ma man góor laa duma daw man boo ma ne maa la ëmbal damay taxaw laaj ko Bass barke Seydina Mouhamed man Bass dama jar a waat ci fan mu ne ma barke Seydina Mouhamed xoolal man góor laa duma daw léegi ma ne ko ne avant ëmb bi di yàqu ma ne ko léegi ni ñuy def man dangay takk mu ne ma dama lay takk boo wasinee dama lay takk yaa ngi understand ma ne ko waa baax na Adamo man Bass Thioung damay wax ak ay mbokkam damay wax ak baaji ni Bass Thioung tey rek laa jógee wax ak moom mu ne ma Bass Thioung yow laa bëgg mu takk la te man lu ma wax ak kooku du ma ko wax ci biir laay Fatou Ndiaye dafa riir xam nga dafa gëlëma xam nga ko amul kilifa Fatou Ndiaye dafa gëlëma ba pare Adamo wax la dara loo xam ne xamuloo ko gis nga Bass Thioung am na jamono bu mu xuloo woon ak Fatou Ndiaye Fatou Ndiaye dana yor di katta xariti Bass Thioung Fatou Ndiaye du vaagin barke leeru am Fatou Ndiaye bu muy xam góor fekk xamul sax Bass Thioung yaa ngi understand maanaam yow déggoo olof bu baax da nga ne Fatou Ndiaye da doon yor di katta xaritu Bass Thioung maanaam Bass Thioung moo doon maanaam Bass Thioung déedéet ay xaritu Fatou wala Fatou moo doon ay xaritu Bass yu góor fi ma wax la ñaari yëf la Adamo Bass Thioung day katta Fatou Ndiaye ñaari xaritam yu muy àndal te Fatou Ndiaye day katta xariti Bass Thioung si suuf waaw kay yaa ngi understand suma olof bi xam nga yàggu Europe baax léegi baax na waaw soo léegi point bi mooy tey jii si fajar gi Bass Thioung dafa am coow ak si buru fee ngir suma affaire waaw dama doon nelaw ma yeewu gis ay Fatou Ndiaye dugal ay jaaru boobu du or rek dinaa ci ñëw ñëwal ci lépp ma gisee du or waaw léegi bu ma gisee loolu after loolu ma message Bass Thioung ma ne ko yow dama la laajoon da nga nekk ak Fatou Ndiaye nga weddi ko ma ne ko sa vocal yëpp dina génn ci biti ak lu ma musa wax ak yow yëpp mu envoyé suma benn vidéo 1 view mu ne man lay menacé noonu mooy fu ma sori wax nga dëgg de yo ko yónnee vidéo maanaam jël bi wanewul dataam de
benn vidéo la boo xamante si nii tatouage feeñ mu juutu nii tuuti man damaa da ko jomb yónnee woon bas léegi yu bas yónnee ko benn yoon ne ko boo demee ci live fu Adamo damay yàq sa àdduna sa vidéo yi lay génnee te lëf amu fa di menacé ndaw si ko tontu waaw ma ne ko yow doo cocox faalewu ma saala yaay coppati damay dem la ma saf laay wax ma ne ko est-ce que xam nga ne Sibiru Fay wax na ma ne kaay ma def la ñaareel ma bañ te Sibiru Fay ma lay ja Bastoun la Bastoun ne ma loolu la wax ma ne ko waaw fekk Bastoun démb dafa dem hôpital mu woo ma appel vidéo Fatou Ndiaye bu dee xam nga si dara du yow nga ne yaay jéeg bu ndaw war ngaa xam ne Bastoun de wala ba woo na ma appel vidéo te loolu war naa ko Adamo waaw war nga ma ko koy mu ne ma bébé damaa feebar mu ne ma bébé waaw mu ne ma bébé damaa man Fatou Ndiaye laa yëre moom dof la kaw mu ne ma bébé damaa feebar xool ma ma ne ko yow lu la jot nii mu ne ma yow kon yow Sibiru Fay daf la doon wax ne kaay ma def la ñaare waxoo ma ko ma ne ko nu ma la koy waxee parce que nekkuloo di def lu wër lu wér dama laa rasaloon naka laa la koy waxee ma xam ne Bastoun kon tey Adamo benn kàddu laa bëgg a wax ni Bastoun nobul Fatou Ndiaye xam nga lu tax tey non jabaru faj mer la quoi faj mer ma wax la àdduna du neex ba man ma nekk ak Sibiru wala nekk ak xariti Bastoun waaye Bastoun tey ji bu fekkoon dafa nob Fatou Ndiaye Sibiru wax na ne moom kaay ma def la ñaare waru cee mer ba attaque Sibiru waxante dëgg waaw tey nag la ko attaqué si fajar gii attaqué Sibiru di ma woo after Sibiru vocal mu ne ma dama bëggoon a xam ne Bastoun lu ma wax nii yëpp Sibiru Fay moom lu Bastoun yàqule moom moo ko yàqule ndax Sibiru Fay moo ko may Fatou Ndiaye Sibiru Fay ne ma dama bëggoon a xam ne Bastoun lu ma wax nii yëpp ndax yow yaa ko ma ne ko maa ko wax li ma wax rek laa ko wax yaa ne danga may def ñaareel te man du ma mus a nekk ak xarit Bastoun ba pare Adamo naa si ñëw dara gis nga semaine bu jàll ne Sibiru Fay dafa def jukko caga jukko criminel ma di leen jaay ne man Europe laa yoroo man xale yabu ma mu woo ma dafa def diil ak Fatou pour man ma xam ne Fatou mu ngi ak Bastoun man daal maa toog rek gis appeli si kii naka Sibiru Fay ne ma xeloo ci loo nekk ma ne ko ci loo nekk ma dégg Fatou Ndiaye naan ko Sibiru dama ne ko hey ku yor foofu du Fatou Ndiaye mu ne non du Fatou ma ne ko xam nga lan la woo ma appel vidéo léegi dama bëgg a gis kuy wax Fatou la war a du Fatou Sibiru Fay tooy ba bëgg a dee woo ma appel vidéo bala muy fay connexion ma gis Fatou Ndiaye mu ngi soloon suweeta fan yi suweeta bu am ay green am yu ñuul tapoté leen écran bi tapoté leen écran bi 70 000 personnes ngeen live bi ñu ngi koy signalé tapoté leen écran bi voilà tapoté leen écran bi tapoté leen écran bi acca bismillah Aïssatou léegi Fatou Ndiaye mu ngi soloon mbubu buñ coursé suweeta nii mu ngi ko sol ak mbaxana jël mbaxana boppi mbaxana sànni ko ci gannaaw fan yi rek la xew léegi Sibiru daf ma doon bëgg a woo pour wan ma ne Fatou Ndiaye moom fa pour man mer bàyyi Bastoun pour moom mu dugga yaa ngi understand soo léegi moom bu mu defee loolu mu xam ne man gis naa taal na vidéo call bi wan na ma Fatou Ndiaye mu xam ne mer naa mu bëgg a jël wax bi changé ko naan ma ki nga gis du Fatou Ndiaye ma ne ko dangaa fa ne damaa tooy wala dama waye di loolu nga foog ma ne ko maa leen gën a bandi foofu ma ne ko doo leen caga sax da ngeen di caga-cagalu maa leen gën a doon koo ba barajoo ma ne ko daj ngeen nag léegi Bastoun nag moom fu mu ne nii tiit na nag ragal na parce que man bëggumaa ñàkka parce que man ba saas yàlla tey waxut ma ne lii dëgg la ba saas yàlla tey waxut ma ko ba pare xam nga lan la gis nga engagement fake bi yëpp Adamo yëpp ay fake la Sibiru Fay moo ko togg ci suuf bu bëgg suma digganteeg bas jaar jeex pour moom mu dugga gis nga dinaa ñëw ci benn yëf gis nga instable gis nga photoshoot bu Fatou Ndiaye defoon balaa engagement balaa jaaru bii xam nga defoon na fan yee yaa ngi fàttaliku photoshoot boobu ba gay soloon yu ñuul waaw Bastoun dañ ko see fay xaalis avant mu koy def Sibiru Fay yónnee na ma lépp waaw Sibiru Fay lu mu waxaat jigéen boobu ku nekk kii naka instable yëpp waaw yëpp naan ko amee vidéo yi kooku naan ko bu ko posté léegi parce que lii publié la pour bas la dégg nga moo ko waaye dafa ne mu ne ma bu ko dugal maa ngi ko amee dégg nga mi ngi amee lépp gàcce ngaa laa maa moo man du ma fay ko maanaam yu njëkkee moo doonoon publicité mais takk kii nii dëgg la suba lay takk waaye guru gii xam nga dama gudd nekk xaar ba pare Adamo uyu ma ba pare kii nu mu tudd Fatou Ndiaye dama ko bëgg a wan ne parce que xam naa ne mu ngi may dégg Fatou Ndiaye looy yàkkamti Fatou Ndiaye yow mënuloo naxaral jaara xam nga li xaw jaara baas mënut a tontu mënut a wax man maa koy tontul déglu ma tey Fatou Ndiaye mënuloo naxaral ba ki jaara baas bu sëy jotee dafa sëy te dafa jural Bastoun ay xoolal ay doom jural ko doomi góor ma wax la dara loo xoolal li nga xam ne mënuloo ko comme like understand Bastoun bañu jaara de wax ji moo bari digganteem Bastoun ak jaara naa feexay bari fi ku ne di wax ku ne di duwul ku ne di fen Adamo gis nga Bastoun ak jaara day yàgga man nekk ak Bastoun du tax ma waxal jaara baas lu ñaaw du ma ko def léegi après dañuy ñëwal nag ci maanaam xaritu Bastoun yi nga xam ne ñoom ñoo doon kat Fatou Ndiaye ndax yow xam nga leen ñooñu xam naa ne bu ma tuddee tur dëkk bi yëngu waaw mënoon nga ñu cee ñamal nag
dinaa ci wax Adamo kaa bi jeexagul Adamo yaa ngi soog a am kaa. bisimilah non man kay dama lay bàyyi nga développé ba pare audio yi Bass Thioung yi. audio yi Bass Thioung yi nga xam ne mu ngi la doon wax naan na envoyé ma na gën a neex na gën a tàng ah maanaam moom loo ko ñamaloon pooj nga ko yónnee wala tatouage si weeni am na loo ko envoyé moom lu neex lu mu bëggaan nga dolli ko ndax audio yaa ngi nii. Adamo dañ daan katante si waaw léegi may ma tegaat audio yi ñu dégluwaat ko après nga ñëw di ci audio nga xoolal nga déglu leen di audio bu ne la muy laaj ndax Bass yaramam mi tàngoon na fii nan dégluwaat audio yi su ma ko tegee ba pare nga décorté nu ko xaaral. doole ma yeneen nan déglu rek. waaw loolu laa wax li ma bëgg gis ba tey gisuma ko. ok lii. waaw may ma ba audio yi jeex ndax